li mu ko jot a def ci ñi nga xam ne dañoo feeñ. wane seen bopp mujj jóg wax ndax jaaxle toll nañ ci juróom-ñaari soxna yoo xam waaye ne yow tamit dañoo ëmb. mu ne kii fort. dégg nga loolu si meer. kii rek a fort. dañoo ëmb te ñooñu ñoo wane seen bopp déclaré wu wax. kon mën na ko ëpp. d'accord ah bien sûr. tunga ni nag du teew ñu nataal. am na ci ñaar ñoo xam ne def na leen ko tëdde leen ngeen jéggal ma ñu expliquer mbir ma nan la leen dale ndax seen bopp yi lay tourné ndax dafa am lu mu leen di jox ñuy sangu lii daal jaaxal ne nit. aywa. dégg nga loolu. aywa su meer ana soxna yi mu ko def. kooku de daf maa fekk fi may liggéeyee après léegi mu ne ma jëndal ma ndox ma jëndal ko ndox mu ne ma yow dangaa baax ma ne ko mu ne ma dangaa baax kay dama la bëgg a ñaanal ma daal ne ko waa baax na mu daal toog ba ci ginnaaw suba bi mu ñëw ne ma yow joxoo ma sa numéro sax ba man laa wax fi nga dëkk waaye indi jox ma sa numéro ma daal koy jox sama numéro mu daal di may woo téléphone ma daal di fay dem bi ma eggee ma laajte kër gi ma wàcce ci arrêt bi rek moom moo ma jësi bi ma eggee mu daal may jox benn gëleen bi ma joxee benn gëleen bi ma egsee mu jox ma benn gëleen non benn gëleen yi ñuy takk waaw pour gàllaaj après ma daal di jël gàllaaj boobu ñu teg ci ay fan mu ne ma yow gàllaaj bi nu mu def ma ne ko gàllaaj bi de moom lii mi ngi noonu rek daal ndax man parce que dama koo ragaloon. lan la waxoon ci gàllaaj bi. daf ne ma woon am ndax yow da ngaa amee rab léegi nag bi ma fa demaatee mu daal mu ne ñëwaat fi ma ñëwaat fi mu joxaan ma beneen gàllaaj ak fas. moom fi mu nekk yow nga daw. waaw mais ci arrêt bi noonu foofu noonu fi mu dëkkee léegi troisième fois bi nag ba ma fa ñëwaatee la ma jox téere bu xonq boobu dama dugg si rek te ay guddi la ma woo ma lànk mu woo ma ñetti yoon ma soog a dem. téléphone la may woo bu mujj bi nag moom xam naa am na lu mu àndal ndax parce que daf ma woo rek ma bàyyi sama liggéey dem mais mu jox ma benn lii téere bu xonq bu ànd ak fas bu xonq léegi bi ñu ma egsee mu jox ma ko bi ma ko joxee xamatuma fu ma nekk mi ko nga be nii moom am na lu mu seex bi muy ànd ak man. waaw xamatuma fu ma nekk après nag ginnaaw bi la ma commencé menacé dama nag fi ñëwaat. foofu laa waaw après léegi ginnaaw bi ma commencé menacé naa ma indi 1,5 million ba mujj mu ne ma nag fi ñëwaat ma ne ko man xam na laay bañ ñëw di sekkaat ak loolu ndax man ba ma xëyee ba ma juddoo ba tey musuma xam góor nga di ko def ma lii kon ñëw di sekkaat ak yow moom laa mun ma ñëwal ma ñëwaat encore mu sekkaat ka ak man. waaw léegi nag après mu may woo ne ma dellu si fi ma lànk mu may menacé ak gaaseem boobu na ma ba mu joxut 1,5 million dinaa la rey. après nag jour bi ma koy wax tamit waajur dama sonn moo tax ma wax ko ndax parce que dafa nekk loo xam ne sama xol bi li ma njëkk a def moo ma gën a metti ndaxte dama doon xale bu ndaw mu njëkk si man te dara neexuma ci kon moom mu demaat ba mujj mu bëgg maa def comme soxna chaque jour mi sëy ak man loolu du mën a nekk 1,5 million bi may laaj nag su ma ko amoon sax samay waajur laa koy jox ndax ñoo ma tax di xëy asimaak aw ma ko nag loolu nag moo tax ma wax ko sama nijaay. daal bi may sàkku kon moom ànd woon na sa sago. non xaw ma fu ma nekk. waaw xaw ma fu ma nekk ndax jour bi ma sàkkoo ci suba sa liggéeyu ma sax. waaw xaw ma fu ma nekk waaye nag teewul lépp nee na ma woon boo ko waxee dinaa la rey moo tax. dama ko bàcc sama xol mu metti waxuma ko sama yaay waxuma ko dara dama ko bàyyi noonu rek. moom dafa am ñeneen ñu ko defaat. waaw am na ñeneen ñu ko defaat. yoo xam def na ko. waaw bëri nañu. waaw am na ñu ci xam ni ci la jëm si sax waaw. yow la mbir mi daal naka la demee. waaw damaa nekkoon Dakar après di liggéey ma feebar léegi sama yaay ne ma am na sëriñ bu mën a ñaan bu nekk fii sama tante sax moo ko xamoon mu tante bi léegi dafa gaañ waaw léegi nag ba ma feebaree ma dem ci moom pour mu ñaana ma affaire de seytaane yooyu mu jox ma benn sunguf ni ma am naanal danga koy naan léegi bi ma ko naanee après mu ne ma danga fiy ñëwaat ma demaat fa mu joxaan ma beneen sunguf ni ma danga koy sangoo boobu sax këram laa ko sangoo après daal lu ma sant dama koy defal dëgg yàlla foofu dafa am ab sangukaay bu ñu fa def waaw foofu dañ fay sangoo yëpp waaw léegi lu ma sant dama koy defal moo fa demee nag léegi nag mu daal di may forcé dama ko daan yóbbul añ ak yëpp ak ndékki yëpp léegi nag mu daal di may forcé daal tëdd ak man waaw benn yoon la tëddee ñaari yoon dama ko ñaari yoon waaw après si laa ëmbee léegi nag boobu naka la lu la wax bi nga demee ba xam ne moom yow da nga ëmb moom lan la wax. moom kay waxuma dara dana ma xam naa ko waaw. après la dama xam naa ko. toog ko sama yaay wax mu daal di ree ni ko waa xam naa ko xam naa ne daa ëmb. waaw waaye defaluma dara wax dëgg yàlla sama ba ma amee doom sax sama yaay moo fay accouchement bi daa bañoon duma yóbbu hôpital. ci kër gi laa noonu amee doom. sama yaay ne ko kii xale la te day doogu am doom. sama yaay dem lépp fee daal di may yóbbu hôpital. am na ñeneen ñu ko def. accouchement ba yëpp dafa am na ñeneen ñu ko def kay. ndax maram beeg moom nee na moo ko def. kii
toog nee na moo ko def waaw léegi nag ngeen bëgg lan ndax fekk na ma marché tibb sama tànk maa ngi ni indi sama frigo mënatuma liggéey mënatuma def dara dañ may woo liggéey sax pour ma dem liggéey mais duma mën a dem damay defal sama saag ba pare daal di yebbi waat waaw mënatuma dara wax dëgg yàlla maa ngi nii toog du ma liggéey dara yoon war na ko def yoon moom mi ngi ci yoon léegi yow looy wax foofu xanaa lu war rek yoon def ko ci waaw nga xam ne moom mu bañ a waaw wuyu la waaw mu bañ a génnaat waaw te nit ñëpp xam ko daal xam jikkoom bàyyi ko xel waaw waaw booba xale bu ndaw laa xaw ma dara moom man ba ma daan wax sama avant ma lay jàpp ni ma sonne wax na ma ko ba taay waaw wax na ma ko ba taay kii nag moo aay di nga mel ni keroog ba waaye jëlee séeréer dig leen Espagne te wàccee leen Sali Portugal na samba bi man de damaa jombi la ilaha illallah waa mais Simer waa mais lii lan la yow léegi ana waa ji nga ne jàpp nañ ko kon ñuy kaso ni jàpp nañ ko de la ilaha illallah kii de luñ ko tëj jàpp nañ ko de mënuñu koo tëj lu weesu lu mu de waaw mais xam nga li gën a doy waar sax mooy te nag bu tës bi jàllee dina am ñeneen ñu signalé waaw kay ñu déclaré def na leen ko ak ñeneen ñoo xam ne ëmbal na leen doom ya màgg nañ toll ne mantulaay ba pare li doy waar deuxième partie bi mami yaayu xale yu jigéen nii di wax nii yaayu xale yu jigéen nii mu tëdd nii ñoom ñooy wax après waaw mais jànk ji tamit Simer te ñëw bàyyi sëriñ si ñuy waa baax na te sëriñ si tamit mënuñ faa bañ a dem nag ñu ñaanal leen nag wax dëgg déet waaye bu dee dañ lay ñaanal kay ñaan gi dañ koy xiirtal ci seen bopp xam nga ni kii moom te ku ci wax ne la dañ ma booleeg moom li tubaab di wax puissant kii déggoo mun la sama wujjiyaay moo ma booleeg moom kenn la dama nekkoon Dakar ngelaw dugg ma xaw ma ñu boole ma ñëw te moom day focaliser damaa mën faj rab te xam ngay rab en général xale jigéen ñu naan dama am faru rab ak dama am lii mais xale jigéen ñi ñu bare taamu jëkkër lañ fi nekkee amuñu faru rab waaw Simer taamu lañ fi nekkee amuñu benn faru rab bu bëree am na de waay may ma ñëw waaye mami Samb nga naan may faru rab am na de fan la faru rab yow da nga am faru rab waaw pire waaye duma dem ci kii de dem ba yeggal ca moom demal ci moom mami demal ci moom duma dem ci moom non dama ne da nga am faru rab demal ci moom dégg nga gars yi dañoo ñëw mi amul dara waaw elage kan la Ousmane Niang Mamadou Fall yéen ñaar xam nga lan moo tax xawoo leen maa neex non te doucement rek non tey moom du fi suquloo moom waaw fàtte woon tey moom xam nga rek tey moom macha allah ne ko tey bés bi sa bés non naa bàyyi ba suba le 3 naa bàyyi mu seet non damay bàyyi ba ça parce que ma leen laajee question waaw ban question nga laaj mën nga leen a laaj nag laaj leen tey sa bés la neex def man yaa Mamadou Fall moomuñu non tey dinañ tontu tey boo leen laajee dinañ tontu tey nga ni ma ne ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax amiin waaw ci bésu anniversaire bi waaye xeetu dóor la rek yàlla defal la jàmm bu baax a baax amiin waay amiin waaw vraiment yow moom ak ñëpp ñi fa nekk moom maa gis yu baax ngeen parce que moi je me rappelle bu ma ñëwee sama premier trafic dégg ma ñaanal léemu ma noonu lay def xam nga loolu lépp dafa di li nga xamante ne nit ku la yëgul du la ko defal donc da nga jàpp ni ñëpp benn lañu donc man aussi je tiens à vous remercier te xam nga aussi ay yàlla def mu ñëw indaale feebar maanaam baysaan bi man xawma ko mosuma koo xam itam sama wujj moo ko xaman gaañu na léegi lu ma léegi de am na ku mën a faj fii affaire saytaane ñu yóbbu ko ca ba mu ko joxee cangaay mu sangu takk naan da noppee xam fa mu ne mi ngi nii lu mu ko sant mu def ko daanaka daa dem ba féete fa ba dañ naa antami waaw ci kaw baysaan waaw téye ko ba xam naa rek moomatul boppam ndekete mi ngi koy tëdde waaw te boobu mayeguñ ko kenn mayeegu ko booba xale bu tuuti la laaj ko booba ñaata at la am laaj ko moom mi man ay atam jàpp ma ko waaye moom mi jàpp na ko boobu jàppal at yi waaye fi mu ne nii année bi mu judd moom xam na ko ndax man jàpp ma ay atam waaye xam nga ni kii boo ko gisee xam ne xale la booy ba ma ni bi ko bàyyi saan ëmbalee ñëpp danaa anta fii fu muy def doom ndax tuuti mu métti ma lool nag ndax kii
xale la ba pare mënu ma koo nettali sax ma koy nettali sama xol bi day jeex ndax xale la te booy ba ma ni yàq na avenir am te ginnaaw yàlla ak yonent bi dama naa jàppale di ba dimbali am jom bay bëgg a dee liggéey rek la xam daan dooleem waaw ba dem na ba moomatul boppam liggéey na ko yegg ci moom ëmbal ko moomatul boppam léegi yàlla doom jaa ngi nii magum jëm la moromum kii la demal wax suñu Fall léegi nag damaa bëgg lu ci war rek man la sama kii la jëkk xam sama wujj wii la xamoon da ko daan ñaanal ba ñaanalan ko ci doomam mujj day ñëw ci kër gi di joxe fii ay kii naa toggal leen maa yooyu xam nga rek nit ki boo ko xësee xam loolu la noo defee ni ko baax la rek waaw loolu la te moom ndeket ba mu demee ba am doom nag sëriñam moo ko ñëw ñaan si yónni ñaari doomam ñu ñaan si ko waaw ñu may ko defalu ko dara tam defalul dara xale bi te day ne ci dëkk bi di wëndeelu di def lu ko neex mais du toppatoo xale bi faalewu ko aman anta moom ba mu amee moom doom ji fer na pare ci moom séqatul ak moom dara ndax xam ne ni saay-saay la ba boyo boo ma ne anta dem ba doomam fer mu delluwaat ci marché bi nekk di liggéey di jaay ndox marché la ko fekk di jaay ndox mu ni ko di nda anta ni gees wan ko ginnaaw mu daal di tibb tànk ñaari tànk mi njàllawle anta boobu ba léegi jaaratul marché ñu nii toog ci kër gi mënatul a dem marché mënatul a dikk frigo baa ngi nii mu indi teg moo wax ne sax daan wax jigéen ju mu soxla nee na jigéen ju mu soxla tëdd la bu ko neexee fu mu ne di nga ko fa fekk mu def ci yow lu mu bëgg ak koo manti doon da ko daa wax ñun ñëpp man day xam naa ni moom li ma xam moom xam naa ni kii moom moo ko def te sama doom la maa ko jur te ba mu koy def xale bu tuuti la te boobu àndutul ak sa koom ndax boobu mooy moom ma ni moom ñun ñëpp la liggéey ñun ñëpp la liggéey ndax mi ngi nii da koy wax ni ko ba ma la daataa jàpp mi ngi nii laaj ko ba ma la daataa jàpp sa bopp bu tuuti bii moom lu mu def da koy wax waaw man de tës wi ne jaar na fi waaye tës wii de man de tës wii daal musuma koo gis munoon naa jàll beneen bés ñii de gis wu rëy wii de dus wu rëy wi tur wu rëy waa ko raw kii tës wi rëy na de bis wi rëy na tur wi rëy na de xam naa ne daal bis bi tamit rëy na de su ma ñii de ci wàllum social la ñuy yëngu association sociale living nga xam ne nag ay cadre ñoom ñoo ko taxawal ngir na jàppale askan wi kon wàllum social la dañuy def nag don de sang ak CNRS ak distribution de dons ci pouponnière bu Médina centre Aminata Mbaye voilà Fatima Ndiaye merci beaucoup wàllum social de moom ko fi yónnee moom gars yi jàllale la ko tarkal la voilà Khadija Mayekor waaw Diouf Diobo ñoo ko bàyyi waaw nee na Ousmane Sonko ma nga jëm nag le 5 Guédiawaye waru marché jeudi waaw tarkal la ndey tësu tey wii semaine xanaa tey di nga wax ci sama anniversaire bi dëgg la tey moom Simeer da ngaa war a wax. Simeer boo waxul boo waxee da ngaa war a wax boo waxul da ngaa war a wax. kon Simeer doomu ndey gi war naa mën a dégg. waaw kay wàcc ay dara la ñu wax. Simeer wàcc na micro bi. voilà tëgg leen waaw kay. hymne national. frappé les balafons. frappé les balafons voilà. Simeer Diop a ngi noonu kon di waaje nag amal discours am. bu am solo. voilà hymne nationalu Guédiawaye laa bokk bi ne jib bu ko defee Simeer. l'histoire retiendra tey le 2 janvier. que tey le 2 janvier la Simeer Diop njëkk a wax. atum 2019 ne ma dundal mais Simeer nel dundal rek sax. waaw dundal kese. waaw la ko ñaan. Ahmed Aïdara